man influence ma jafe na ndax it am na loo xam ne dama ko wax léegi bàyyi woo ci xel nee naa la j'ai milité au parti socialiste Tanor doon sama mag ñi nekk parti socialiste mën ko seede beaucoup d'affection beaucoup de respect am ci man yéene j'étais plus jeune c'est vrai mais aw moon benn responsabilité 2000 le régime libéral arrive ba 2012 j'ai gravi tous les échelons administratifs te bokkuma ci benn langue politique bu ma amee xel tuuti rek war a nangu ni yàllaay joxe yaa ngi may dégg. bu ma amee xel tuuti rek war a nangu ni yàllaay joxe de 2000 à 2012 le président Macky Sall arrive il me confirme c'est un privilège je serais parti en ce moment j'aurais réussi en tout cas ni ñuy nattee fonctionnaire ndax fonctionnaire boo duggee ci baa dem ba nekk directeur général moo xam police nga nekk dem ba nekk directeur général police wala nga nekk gendarmerie wala nga nekk ci beneen administration bu mu mënti nekk daanaka foofu nga war a yem. mais xam nga président Macky Sall bi ñu dugalee loi Sada Ndiaye. teggi ko ci boppu assemblée nationale. dafa tenter l'aventure. mu démissionné de tous les postes électifs yi mu amoon. ci PDS. dem créer Alliance pour la République. Alors on s'attendait à voir bi nga génnee vous étiez un cacique du gouvernement. Donc bi nga defee traversée du désert boobu on s'attendait à ce que nga ber sa langu bopp alors. Ndax yow da nga ñemewul aventure wala da nga nuru Abdou Diouf parce que on dit beaucoup dañ lay comparer beaucoup au président Abdou Diouf nee nañu da ngeen nuroo ci démarche ci façon de faire ci démarche prudentielle peut-être bokk nañu c'est un honneur et un privilège ñu lay méngale ku mel ni Abdou Diouf ndax ay jaar-jaaram peut-être li ñu bokk mooy nekk des hauts fonctionnaires à la base ça c'est extrêmement important ñu gis aussi li nga xam ne liggéey na ko ci passage am ci gouvernement bi en termes de loyauté. donc fonctionnaires yi ñemewuñu aventure. non c'est pas ça c'est pas que ñemewuñu aventure politique xam nga on a eu 4 chefs d'État ku nekk fi nga jaar wute nag fi keneen ki jaar ku nekk Senghor ci circonstances yu particulières la fi ñëwee Abdou Diouf ci circonstances yu particulières la fi ñëwee Abdou Diouf ci mu tuddati Ablaye Wade ci circonstances yu particulières la fi ñëwee Macky Sall ci circonstances yu particulières la fi ñëwee ça veut dire quoi ça veut dire pour nekk chef d'État amul école loolu décision la boo xam ne yàllaa koy jël ci nit ki moom moo lay jaarale fi mu la war a jaarale donc c'est pas un problème d'aventure je dois faire comme telle personne ou comme telle autre personne c'est pas ça li nit ki war a def moom mooy ànd ak sa ngor de bout en bout ba fu mu yem